salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan yàlla mu jàppaloñ ci sunna saal ñu ci te may ñu ci ak dëgër di ko ñaan mu may ñu ak dëggu ak sell ci suñu wax ak suñu jëf. xam naa incha allah ñu fas yéene leeral vidéo bi nga xam ni moom lañ teg suñu loxo ak ñàkkut bi ko jiitu fekkente ni waxtu wi mat na ko. moo di ki ci nekk di a Cheikh Ahmad ibn Yahya an Najmi rahimahullahu taala di borom xam-xam bu ràññeeku ci taxawaayam ci ad daawa ila allah subhanahu wa taala, ad daawa ila manhaji salaf, ad daawa ila alxaqidati saxixa. muy ku ci fes ku ci ràññeeku ku ci amoon taxawaay bu xam ni bu ñu sant la. li nga xam ni mooy aw turam comme niñ ko xamee di Ahmad ibn Yahya an Najmi rahimahullahu taala, waaye mu nekkoon ku siiwe mufti janubil mamlaka. loolu nekkul lu ndaw, dem bañ lay wooyee laqab boobu ci gox bu yaatu ay borom xam-xam yu bari nekk fa. loolu ak ràññeeku la wane ni kii borom xam-xam la, ab delluwaay la. maanaam loolu ci ki ko xamul moo tax ñuy wax, waaye ñi ko xam moom xam nañ mooy kan. di ko xam ni loola nekku ko noonu rek sundu fa, waaye ci dëgëralug ay borom xam-xam ku demee ni ak Cheikh Ibnu Baas rahimahullahu taala. kon muy ku fees ci ay mbindam, ay taalifam, ay muxaadaraatam, ay jàngaleem. ñu bari sax ñu fees ci borom xam-xam yi jamono ji ñoo xam ne ay mag lañ, ñu fees ci leeral manhaju salaf, doon ñoo xam dañ leen di lim ci ñi nga xam ne ñooy ay talaamisam, ay ndongaam. ku demee ni ka Cheikh Rabi xafidahullah yuaddu min talaamisati Ahmad ibn Yahya an Najmi rahimahullah ak ñeneen. kon kooku ay waxam lu mat a bàyyi xel la. te buñ ne ay waxam nekkut ay waxam moom ci boppam yam ci boppam, waaye wax yu lale ci ña ko jiitu ci salaf, lale ci waxi saxaaba yi, lale ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran. muy loo xam ñun suñu wàllu bopp leen lu ci nekk mën nañoo indi ay firndem ci alquran ak sunna. waaye comme niñ ko xamee ñoo ngi ci jamono boo xam ni bu xaw a jaxasoo la bil fitani wal ahwa wal bidaa. ñi nga xam ne ñooy ñooñ bànneex yeeg bidaa yeeg caaxaan yi, kenn ku ne di woote comme ni nga xam ne lañ ko xamee ci alxuraan sunna ci fitani. waaye tamit ñu nekk jamono joo xam ni ñi nga xam ne dañuy woote woo sunna waaye nag di woote jëme ci loo xam ne du sunna dafa yaatu lool. min assururiyin wal xisbiyin wal ixwaaniyin wal xutbiyin nga xam ne dañuy woote woo sunna, donte ñeneen ñi moom seen mbir leer na, ñoom dañoo bañ ba dañuy sukkandiku ci yeneen yoo xam ñoom dañ koo saxal, yoo xam ne du alquran du sunna. dañuy dëggal yi nga xam ne ñuy wax alxaqiqa, donte ñii ñu wax ni am nañu ko ci dëggal waaye dañ koy nëbbu. kon nag bu ñu gisee ci ay borom xam yoo xam ni ñu ràññeeku lañ ci aar manhaju salaf dëggu ci, te boom tam mbokk ci aar googu nag bañ a jaxasoo ki nga xam ni nekku ca. loolu nekk buntu bu am solo ci aar li nga xam manhaju salaf, nekk buntu bu am solo ci fésal dëgg goo xam nit ki dëgg na ko ci askano sunna. ndax li ngay askanoo te bëgg mu set, lépp lu ko nar a rax loolee faw nga am maanaam ak leeraay, saraaxa ci joxoñ ko, dut ko baaraam ngir nit ñi daw ko balaa muy jaxasoog sunna, seen sunna di rax. maanaam ki dëggu ci sunna dafay bëgg lu aar sunna, dafay bëgg sellal sunna, dafay bëgg setal sunna.
ba lépp lu ko mën a tilimal dafay taxaw ca loola. mu nekk manhajun shaamil nga xam ne asalafiyuuna humu saadiquuna fi shumuliyati manhaji salaf wala fi tatbiqi shumuliyati manhaji salaf. maanaam boo ko seetee ci dëggu gi nga xam ni mooy làmboo nga xam ni manhaju salaf làmboo na ko mboolem diine danga koy fekk ci salafiyin donte ñu bari dañ koy woote woo di tudd ay mbir yu baree bari yoo xam ne ñoom seen bopp jaaruñu ci waaw dañuy bari lool luñ koy tudd waaye boo xoolee seen pratique xam leen dangay gis ni yooyu ñuy wootee wane ni lépp ci manhaju salaf la boo leen xamee dëgg jëflante ñoom da nga xam ne loolu nekkuñu ci. waaye nag bari waa na ñuy wax loo xam ne la ñuy wax nekkuñu ci. kon nag boroom xam-xam yi lislaam bu ñu taxawee di leeral ay point ay niqaat yoo xam ne yoo am solo la yoo xam ni yow boo ko xamee képp ku mën a wax nga gis ni dafa safaano yi da ngay daal di xam ni dafa nekk rek mooy làmmeñ nga xam ni ku ne mën na ko. yàlla wax ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun. loolu nag wax la boo xam ni ku ne rek mën nga ci xool sa bopp xool ndax bokkoo ca ñooña lépp looy wax nga xool ndax manhaj bi nga jaar mooy manhaju haulaa il ulama boroom xam-xam yii taxawaay bi ñu amoon ci aar manhaju salaf dëgg giñ ci amoon joxoñ giñ doon joxoñ ahlul bidaa te duñ ci am benn ragal wala lenn yeddaange juñ cee ragal dañuy wax wala yaxaafuuna fillahi lawmata laa'im duñu ragal ci ku leen yedd ci yàlla. kon nag nit dana mën a xamee ñi nekk ci yoon wi ak ñi ko wàcc ci yi nga xam ni ay masaayil la boroom xam-xam islaam di ko leeral. kon ki nga xam ni dafay tooganoog ahlul ahwa di jaxasoog ñoom ci anam goo xam ni du leen inkaar du fésal lañu nekk muy ay njaxas ay caaxaan ay ahwa kooku da ngay xam ni su waxee ni ci sunna la ne wala dafay woote jëme ci sunna yow mi xam sunna da ngay daal di xam ni déedéet dara nekk fa rek lu may daawa dañuy wax ne ad daawa in lam takun alayha bayinatun fa ahluha adiyaau wala asxaabuha adiyaau lu ñu woote wala waaye nekkul loo xam ne dañ koy dund. kon nag li cheikh bi wax lu mat a bàyyi xel la di wax ju tënk waaye xëy na lii am muqaddima la ngir fàttali xam ne balaa ñu indi waxi cheikh bi sax mën nañu indi lenn ci li nga xam daf ci lale ci alxuraan fàttaliwaat ngir ki nga xam ne xamut man ci xam ne lii du waxi boroom xam-xam yi ndax am na ñuy delloo seeni wax ñoom it di wax ni des leen di caqaliit lépp lu ñu wax ñu jël ko te loolu amut li am moom moo di ni la ñuy wax dafa wér te amaana ndaw ñi suñ ko tëboon te wax ko kenn du leen ko nangul. kon nag comme moom lañ gëm bëgg ko te gis kuñ mën a dëgërloo ba seen wax joojee di su ko delloo ginnaaw bu ñu xamee ni dëgg la loolu dafay nekk sax loo xam ne lu yeey la ñu jàpp ca ñoom ma la yatimul waajib illa bihi fa huwa waajib. yow ndaw li nga xam ne xam nga ni lii mooy dëgg am nga sañ-sañu jëfe ko kenn mënu la caa yëkkati waaye nag soo ci bëgg a woote te gis loo dëgërloo ba loolee nga xam ni moom ngay woote te woote ca war te nga xam ni boo jëpput ca loole amaana sa wax jooju du jàll dafay daal di yey war ci yow nga jàll ca la nga xam ni wasiila la ngir dëgëral sa wax jooju saxal ko. kon dafay yey ndaw ñi ca lañu xam muy dëgg ñu topp ci seeni borom xam-xam yi nga xam ni sax bokk na ci ñi leen di yombalal jàngalal leen li nga xam si moo di dëgg. kon li cheikh bi di wax fii balaa ñu ciy ñëw buñ demee ci alxuraan dañ ci fekk lu koy tegteelu lu leer nañ ñi loo xam ne nekkut lu jafee dégg waaw nga xam ni ka ko bëgg a yëkkati ci niñ ko xamee ci ñi nga xam ne tey ñooy aktharu duaati al yawm wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah la yàlla wax boo toppee ñi gën a bari ci waa suuf danañ la sànq wàcc loolu yoonu yàlla
ñooñe nag ñu bari ci duaat yi ci lañ bokk, ñi nga xam ne dañuy wàcce nit ñi yoon yàlla yu teg leen ci ñel yi nga xam ne ñelli seytaane li duaatun ala abwaabi jahannam man ajaabahum qadafuhu fiha wootekat yoo xam ne ñi ngi taxaw ci buntu sawar ku leen ca wuy ñu sànni la ci biir sawar boobu waaw wala tattabiu subul fa tafarraqa bikum an sabili bu leen topp ñel yi yoon yi nga xam ni yooni seytaane la ñu tàqali leen ak yoon yàlla yi nga xam mooy siraatul mustaqim kon li cheikh bi wax suñu demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni waqad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida samictum ayaati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqcudu macahum xata yaxudu fi xadiisin gayrih innakum idan misluhum inna allaha jaamicu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamica borom bi subhanahu wa taala wax ni wàcce na ci yéen ci téere bi ni su ngeen déggee ñuy weddi ay yàlla yi di ko saboote bu leen toogandoo ak ñoom ba ba ñuy bàyyi loole tugg nekk ci leneen lu dul loola mu ni nag yéen su ngeen defee loola te mooy toogandoo ak ñoom innakum nag yéen idan misluhum kon da ngeen di mel ak ni ñoom te nag ku def loola la cay feeñ mooy ak nifaaq loo tax mu ni inna allah nak yàlla jaamiul munafiqin dafay boole naafiq ya wal kaafiriin ak yéefir ya jamian fi jahannama ca jahannamu sawra jamian ñoom ñëpp loolu leer na naññi kon di wone ak tere ci jaxasoog ku safaanoo ak ndénkaane borom bi subhaanahu wa taala ci ñooñu nga xam ne ñooy ñiy fooye ay yàlla yi moo xam di ko weddi bu leer comme ni ko kuffaar yi doon defee wala di ko weddi ci teg ay shubaha ay lënt ay njaxas labusul xaq bil baatil jaxase dëgg ak neen loolu moo yées ndax day tax mu muur neen gi maanaam dëgg gi maanaam muur neen gi ba ki amut ko ràññee du ko seetlu du ko gis loolu moo yées sax moo tax al munafiquun borom subhanahu wa taala wax ci ñoom ni inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar kon yàlla ni dafay boole al munafiqin ak yéefar yi jaamiul kaafirin wal munafiqin yéefar yeeg naafiq yi ca jahannama ñoom ñëpp kon loolu leer na ci ni dañuy tere ku jaxasoog ñu mel noonu nga xam ni dañuy fooye ay yàlla yi di ci jàdd di ca indi ay lënt di ca njaxas loolu ibnu abbas radiallahu anhuma dafa wax ni def ci dugg kullu mubtadi ila yawm alqiyaama kon al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab donte loolu ci yéefar yi la wàcce woon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon sabote ay yàlla yi di ko weddi waaye tey ku leen wuutu ci dégginu ibnu abbas ci aaya bu mel nii ak waxi borom bi subhanahu wa taala wa ida raayta allazina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaxudu fi xadisin gayri moo di ni kon def ci dugg ñi nga xam ne ahlul bidaa la ñiy xuus ci ay yàlla yi donte duñu ay kuffaar comme ña jiitu woon ñi nga xam ne bi aay bi wàcc dëgg-dëgg ñoo nekkoon jubluwaay bi jiitu kon foofu ñu ngi lay tere di jaxasoo képp koo xam ni dafay indi njaxas ci diina ji du mooy lu leer naññi dugg ci yeneen buntu ngir tàbbal ñi ci fitna fa ama alladina fi qulubihim zayxun fa yattabiuna ma tashabaha minhu ibtigaa al fitna wa ibtigaa tawili ñi nga xam ne seen xol ak jéng daf ca nekk dañuy topp lëlënt ngir sàkku fitna te mooy dox diggante nit ñi ak njubug borom bi subhaanahu wa taala jaxase dëgg ak neen ba des ko xàmmee du mooy la nga xam ne mooy ayat muhkamaat ak i xadis yoo xam ni yu leer naññ la ci tegtale ni kat du yey ngay jaxasoog koo xam ni boo jaxasoog moom mën na la soppi tàbbal la ci loo xam ne ay neen lay caxaan la
kon loolu xel sax dañ ko ci sukkandiku te mooy alwiqaaya dañuy wax ne alwiqaaya maanaam lu mu du ñàkk la xayrun min al ilaaj soo xasee tàbbikat ci li nga xam mooy lënt yi boo mu dëgër ci sa xol amaana dindi ko ci dootu nekk lu yomb kon nag la ko cay tàbbal teel koo moytu dafay nekk lu yel te li gën a fes moom moo di képp ku jaxasoog ñooña man nga tàbbi fa ñu tàbbi wér na ci waxu ibnu abbas radiallahu anhuma fala tujalisu aw wala tujalisu ahla al ahwa fa innaha mumridatun lil qulub bu leen toogandoo ak ñooñ bi daa ndax toogandoog ñoom dafay feebarloo xol maanaam toogandoog wettali konte toogandoog dëgëralante jàppalante ak du mooy la nga xam ne ñoom dañ ca nekk ci jaaxal ak neen waaye bu fekkonte ni jaxasoog daawa kese la daawatun mahda ànd ak nag am saraaxa ci leeral dëgg loolu alxuraan daf ko digle yonente bi alayhi salaatu wassalaam doon ko def di dugg ci biir yéefal di leen woo ci laa ilaha illallah ginnaaw bi nga xam ne wuti nañ ak moom kon jaxasoo bi nga xam ne ci buntu boobu la génn daaira boobu maanaam cadre boobu dafa yell sax ndax li nga xam mooy njubug borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a tabliix dañ ko war a jàllale ci jaam ñi waxuñu nag tabliix ñooñu nga xam ni la ñuy def moom mooy indi xeetu tabliix bu bokkut ak bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale yàlla jàngale ko ci téeram bi asalafu saali dund ko te mooy rek jottali nit ci anam gi nga xam lañ xamoon ci pratique boo xam bu leer la bañ a indi biir yu bees ci ay génn ñetti fan ak ñetti weer ak ñeent fukki fan ak ay ñeenti weer ak seen jawlaat yi nga xam ne xame nañ leen ko ak yi xalaqaat yoo xam ne kulluha min al bidaa bu ci nekk amuñu ci salaf te ñoom yaltazimuna biha ka diin dafa nekk loo xam ne dañ ci iltisaam di ca woote di ko dénk ki nga xam ne dafa askano ci ñoom comme mbir moo xam ne diine la te loolu nag min al bidaa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd kon bu ñuy wax tablix gi ñuy wax mooy jottali ci jaxasoo yi di faral di am di loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def di fekk yéefar yi di profito ci lii nga xam mooy almawasim nga xam ne loolu sax ci la amee daje ñi nga xam ñooy waa Yasrib gi mujj nekk almadina ci furasaat yooyu muy occasion yi ci la jaare ba am jaayantu ko dox seen diggante ba mujj mën a gàddaay dem almadina dem Yasrib go nga xam ma ko tuddee almadina kon loolu tax ñuy wax waaye jaxasoog dëgëralante maanaam ak wéttali konte ànd ak nag noppi ca lañu nekk doo ko laal jaxasoo nga xam ni yalzamu minhu mahaadir kathira muy loo xam ni dañ koy tere salaf bañ koy tere dañ ko doon tere alxuraan di ko tere yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko tere kon loolu la ñuy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni laana allahu man awa muhdisan yàlla rëbb na kuy fat ab soskat kon saa bi nga xam ne yow yaa ngi jaxasoo koo xam ni leer na li kii moom indahu muxaalafaat kathira maanaam am na ay wuute yu mu wuuteeg yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lu baree bari waaye yow loola ñi woo ko tudd ndax xam nga ni soo ko tuddee te leer ca da ngeen tàqali ko soo ko tuddee ca leer ca dana la jàppee noonu nga ni du ma ko laal ndax lan sa yitte mooy anta xisbi maanaam mbooloo nga yor moo xam ni bëggoo mu néew doole te jàpp nga ni jàppalanteeg ñu mel noonu bokk na ci la koy gën a yokk bokk na ci la koy gën a dëgëralante wala la koy gën a dëgëral kon ay sew-sew la yoo xam ne yu mat a xam la tey nag ci pratique gu salaf la lañ xamoon ñu ko doon def loolu sax dana ci am lu xaw a jàppaloog vidéo bi nga xam mooy jiitu jëm ci wax ci jamiyaat wala xisbiyaat bokk na ci li muy bijji nit ki jëmee ko ci
mooy noppi ci loo waroon a wax ngir jàpp ni dafay dafay faiblir, dafay doyadal, dafay ñàkkal solo li nga xam mooy sukkureel googu nga xam ne jàpp nga ni maanaam pour mu dëgër lépp loo jàpp ni daf koy dëgëral rek da ngay daal di jàpp ca loola comme qaidatul ixwaan al gaayatu tubarrirul wasila. dootoo xam ni yow kat ab jaam nga li la war mooy an tastaslima lillah bi tawxid wa tanqaadu lahu bi taa aw wa tanqaada lahu bi taa mooy nga jox yàlla sa bopp ci wéetal ko wommatul ko ci topp ko lépp lu yàlla ni dafa xaraam nga ni dafa xaraam ci sa kàddu waaye ci say jëfit ñu gis la nga di ko pratiquer. waxuñu sax kuy wax ci làmmiñam di jéem a leeral man xaju salaf waaye boo xoolee pratique am soriyanteeg loola. yaa ayuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun. ayat muhkamaat wa ahadis muhkamaat kathira dafa ñëw di tegtale tarku mujalasati ahli al ahwa. kon la war mooy sori leen fesal seen mbir jullit ñi xam ko ku ci yàlla boole nga jub ña ca des lu ñu bari bari yow nekkoo ku ñu gàll ku ñu togg jox ni faw nit ñëpp jub waaye li war moom mooy leeral dëggu borom bi subhanahu wa taala inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinat walhuda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fi lkitab ulaika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allainun illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana tawaabu rahim. yàlla ni ñi nga xam ne ñuy nëbbu li ñu wàcc ci ay bayinaat ak njub ginnaaw biñ ko leeralee ci téere bi yàlla nee na ñooñu dee yàlla rëbb na leen te way rëbb ya danañu leen rëbb lu may ña nga xam ni dañoo tuub leeral maanaam ñu yéwénal li ñu yàqoon leeral li ñu nëbboon yàlla ni ñooñu dee dinaa leen tuubal maanaam jéggal leen mu ni moom mooy ki nga xam ni mooy tuubalaa kon bi di yërëmaa kon bi. kon da ngay daal di xam ni la war mooy leeral te bañ a jaxasoog ña nekk ci caaxaan bañ a jaxasoog ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay caaxaan. kon wax Ibnu Abbas boobu ñu wax léegi lu mat a bàyyi xel la moo di li nga xam ne al cheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu taala wax na ko min al ulama al muasirin du wax yi boppam waaye wax jum jële ca salaf la as salaf jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mu jële ko ci boroomam subhanahu wa taala alxuraan tegtale ko waaye sunnaam tamit tegtale ko comme xadis boobu nga xam ne wax nañ ko léegi laana rabbuna allah yàlla man aawaa kuy fat te mooy kuy dëgëral ki nga xam ne mooy muhdisan ab soskat ci diine ji moo xam kuy sos yi bidaa la wala kuy sos leneen comme bàkkaar maanaam bàkkaar kat kenn du ko dëgëral ci bàkkaaram yooyu comme bidaa kat kenn du ko dëgëral te bokk na ci dëgëral ko nag jaxasoog moom ak noppi ci li mu nekk amaana sax nga di ko def looloo xam ni kenn waru ko def la ahlu bidaa comme di ko jàngaleloo. Muhammad ibnu Sirin min kibaari taabiin dafay wax ni inna hada al ilma diinun fa anzuru aman taquduna diinakum. xam-xam bii kat di xam-xamul islaam di xam-xamu alquran sunna diine la na ngeen xool ci ñan ngeen koy jële. kon yow mi fekk ab mubtadia nga di ko jàngaleloo la muy tekki mooy da ngeen bokk lu ngeen nekk donte amaana yaa ngi fesal lum fesalut wala mi ngi fesal looy nëbbu waaye soo ko jàppoon mubtadia jëfandikoo ndénkaane borom bi subhanahu wa taala ji ñu wax léegi an tastaslima lillahi bi tawxid wa tanqaada lahu bi taa topp as-salafu saalix topp attaabiin wa atbaai taabiin képp koo xam ne kii mbiram leerut danga ko moytandiku rawatina nag sax nga jël ko di ko wóolu ci diineem di jël xam-xamam
di ko sol ay ndaw yoo xam ni seen yitte moom mooy tënku ci manhaju ahli sunna wal jamaa tënku ci li nga xam ne mooy siraat al mustaqim kon loolu lu yaatu la ci waxi boroom xam-xam yi suñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy waxu a cheikh ahmad ibn yahya an najmi laajkat bi dafa wax ni hal yajuusu an nuxadira min adduaat alxisbiyin alladina yujalisuuna ahl al ahwa wala ahl al bidaa am haza xaasun bil ulama wa hadihi al bilaad ndax dana dagan ñuy toogandoo wootekat yi nga xam ni dañuy toogandoo ndax dana dagan ñuy moytandikuloo bokk hal yajuus ndax dana dagan an nuxadira ñuy moytandikuloo min adduaat ci min adduaat alladina yujalisuuna ahl al ahwa ñuy moytandikuloo te loolu dafay làmboo moytandiku wootekat yi nga xam dañuy toogandoo ahlul bidaa wala taxdir googu mu ne am haada wala lii maanaam taxdir googu xaasun bil ulama boroom xam-xam yi ñoo ko jagoo wa haadihi bilaad ak dëkk yi lu mel ni ki al mamlaka nga xam ni ñenn léeg-léeg ñu laxas ci ay shubaha wane ni ñooñu seen xaala bokkut ak suñu xaala maanaam la shakka ni al waqaa'i taxtalif an nawazil lu ñu xam la waaye dafa am yoo xam ne moom salaf ajmau alayhi maanaam xatta boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yi bu ñu leen laajee ci yeneen réew yi lañ cay ubbee mooy lii moom lu ñu tere la xukmun aam maanaam mujalasatu ahlil ahwa an naxyu anha laysa qaasan bi makaanin duna makaan maanaam ñi nga xam ñooy ahlul bidaa toogandoog ñoom tere giñ koy tere nekkul loo xam ne dañ koy jagleel béréb bàyyi béréb kon fu mu mën a nekk toogandoo gi nga xam ne moom la ñu wax te mooy wéttalikoonte dëgëralante ba fàtte li nga xam ne mooy mën xaj bu leer ray ko faat ko suul ko ci ay gox ngir ni waqaa'ihi bokkut loolu min ashubuhaat allati tataallaqu biha baadu ahli al ahwa yataallaqu biha baadu ahli al ahwa bokk na ci li nga xam ne dañ ci jafandu te mu safaanu ak alxuraan ak sunna safaanu ak ay nusuus amma moo di séparé loo xam ni nekkul lu séparé wu tàqatle loo xam ne nekkul lu tàqatliku kon loolu di laaj bu am solo maanaam ndax lii boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko jagoo wala dëkk yu mel nii comme almamlaka ñoom ñoo ko jagoo nga xam ni kon ndaw ñi muy talabatul ilmi ku ci xam lu leer jële ko ci boroom xam-xam yi ci njàngalem salaf xam ni kii dafa muxaalafa ak sunna te yow doo boroom xam-xam bu mag bu fes doonte aalim bu kenn ku ne la nga xam boroom xam-xam nga ca maanaam am na loo xam ni ñoo xam dañ leen tudd ay boroom xam-xam yu mag a mag xam ne ñoom ñooy xam yenn nawasili ci wàllu yenn istinbaataat yu xóoti ñoom ñoo koy xam ñaala di wax ne wa ida jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum ñi mooy ñi nga xam ni ñooy mën a istinbaat am ñu war a dellu ci ñoom ci yenn mbir yu xóot yi waaye nag ginnaaw boo xam ne mbir mi moom leer na boroom xam-xam yooyu istinbaat nañ leeral nañ seen position mi ngi ci seen téere kutubu salaf seeni musannafaat min itiqaadi ahli sunna aw itiqaadi sharhi itiqaadi ahli sunna li lalakaayi naka noonu al ibaana al kubra wa sughra li libni batta naka noonu aqidatu salaf wa ashaabil hadis li saabuni yooyu nga xam ne ay téere yu siiw lañ ci toxal manhaju salaf boo ci demee da ngay fekk taxawaay bi nga xam ne mu alxuraan leeral
asalafu saalih doon ko dund ci saxaaba yaak attaabi'un wa atbaa'i taabi'in fi muamalatihim maa ahlil bidaa manhaju ahli sunna fi muamalatihim maa ahlil bidaa loolu luñ joxoon yitte la ndax ngir aar sunna aaru ci bidaa ak ña ko yore loolu manhaj la boo xam ni képp koo xam ni anta salafiyun qox danga ko yittewoo waaye ku ko neenal rek sag salafi day daal di manqué bi xasabi ma arata an dalik ci kem li nga xam ni du mooy ko loola kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la kon lan la cheikh bi tontu dafa wax ni alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira kon mu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla jàmm ci kawam ak ñi nga xam ñoo ko topp ak i sahabaam ci ñi nga xam dañoo wax ni al buñ ko itlaaqee te tudduñu al atbaa liñ ci jublu mooy atbaa bu fekkee dañoo tudd atbaa al ba liñ ci jublu mooy ahlu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa këram yi nga xam ni hum qarabatuhu al muminuun min bani hashim mooy ñi nga xam ne ay jege ñaalem lañ te gëm bokk ci bani hashim waaye suñ ko itlaaqee te tudduñu al wala atbaa maanaa su boobaa al dafay làmboo atbaa wa sahbihi di sahaabam kon nekk loo xam ni ñu ngi ci biir al waaye dañ leen a jagleel ak tudd ngir wàccuwaay bi nga am nañ ko féete kaw mboolem xeetul islaam ginnaaw seen bi yonente alayhi salaatu wassalaam mu ni wasallama tasliman kasira mu ñaan kon jàmm ju bare bari la wàcc ko ci kawam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon li cheikh bi tontu mu ni man zaama ku wax ni annahu daaiya koo xam ni woote woone ni moom ab wootekat la wa annahu mu wax ni moom salafiyun ab salafi la nee na waxoo maa zalik moom nag ànd ak loolu yujaalisu dafay toogandoo alxisbiyin ña nga xam ne ñooy alxisbiyin di toogandoo ak ñoom muy li ñu leeral léegi ci biir toogandoo wettalikonte dëgëralante jàppalante ak du mooyoonte la nga xam ne si ni ay caaxaan la ay nen la duñ ca wax muy xaaxidatul manaar comme ni ko boroom xam-xam yi waxe mana Muhammad Rasid Rida yoroon benn majallaam am lum dëppook sunna am lum tàbbi ci ay njuumte ay bidaa moo tegoon xaaxida boobu xam-xam mi raddu ko ci loolu al ixwaan al muslimin jël ko ci moom te mooy nataawan fi ma ttafaqna fiihi wa yaziru baaduna baadan fi ma xtalafna fii dañuy dimbalante ci li nga xam ni dañ cee dëppoo waaye ñu jéggalante ci li nga xam ne dañ cee wuute loolu itlaaq la maanaam boo xam ni baaxut ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ne jumla bu njëkk bi mooy nataawan fi ma ttafaqna alayhi loolu lu wér la borom subhanahu wa taala wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa kon la nga xam ne al birri wa taqwa la ñu dëppoo ca la chaque ni loola dimbalante ca lu borom subhanahu wa taala digle la te nag li ñuy dëppoo moom ala kulli xaal dëgg lay doon fi ma ttafaqna alayhi kon la ñu dëppoo la chaque ni dafay nekk dëgg maanaam li nga xam ni jullit ñi ahlul ijmaa ñi nga xam ni ci jamono bu ne ñooy ahlul xalli wala aqdi wala ña ñuy dellu jàpp leen ay borom xam-xam la ñu dëppoo la chaque ni loolu dafay nekk dëgg la tajtamiu ummati ala dalala kon la ñu dëppoo loolu dañ ñëw digal ñu dimbalante ca wa taawanu ala birri wa taqwa waaye wax jooju mu wax ni wa yaziru baaduna baadan fi maxtalafna fii dafa wuute ak taraf beneen bi ci aaya bi te mooy wala taawanu ala al ismi wal udwan kon yàlla dafa tere ñu jàppalante ci loo xam ni bakkaar la jalgati la tooñ la te la chaque su fekkee da nga itlaaq yow nga ne wa yaziru baaduna baadan fi maxtalafna fii te tënkoo ko defoo yenn détail su boobaa da ngay daal di daganal dimbalante xatta fil ismi te loolu su fekkonte ni
waxin la joo xam ne dafa yem ci wax ja waaye ñu gis seen pratique bu wuteeg loolee te mooy jëfe li ci aay dañuy wax ni kon kooku njuumte la ci wax dañuy wax ni njuumte la ci wax ki nga xam ne wax ni laazimul qawli laysa qawlan du ko jàppee loolu day xam ne lii rek dafa juum ci taabir ca na mu indee ibaaraam waaye nag loolu du jubluwaayam ndax jëfu ko waaye dañoo gis ñoom noonu ñu ko waxee noonu lañ koy jëfe te képp ku jaxasoog ñoom bu yàggee ñu wàll la seen feebar boobu comme li Ibnu Abbas wax wala tujalisu ahlal ahwa fa inna muridatun lil qulub nga mujj di jaxasoog ñoom gis ñuy def caaxaan yooyu neen yooyu nga noppi ca lañu nekk nga di leen dëgëral ca jaxasoo ga di leen jàngaleloo di leen defloo ay muxaadaraat loolu lépp mbir la moo xam ni la ko waral mooy jaxasoo ga nga xam dañ la ko tere sa borom tere la ko nga fetteerlu mu mbugale la tàbbal ci sa xol la nekk ca ñoom ñu wàll la ko ñu mujj di def ay yëf yoo xam ne alxuraan daf la wax nga wax ca nga ni duma ca wax ndax wax ci day tàqale muy manhaj boo xam ne lañ xamee maanaam lañ xamee al ixwaan al muslimun wa sururiyun wal xutbiyun kon mu ni képp koo xam ne nee na moom ab wootekat la nee na salafiya la ànd ak loolu nag yu jaalisu dafay toog nag al xisbiyin mooy ñi nga xam ne ay xisbiyun lañ fa inna fi'lahu hada yadullu ala du'fi iltizaamihi bi salafiya naka jëfam jooju de dafay tegtale ñàkk solo woyaf doyadi goo xam ne doyadi na ko ak tënkoom ci lii di ak salafiya ak jàppam ci lii di ak salafiya doonte mu koy woote woo ci làmmiñam ndax mbir mi kat du ci waxi kese comme niñ ko tudde ci biir jëmmi waxi kese ju ànd ak jëf lu yàlla ŋàññi la yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun yéen ñi nga xam ni gëm ngeen lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def merum yàlla rëy na màgg na ci ngeen di wax loo xam ne ngeen ko def tey ñu bari ñi nga xam ne dañuy wuteeg manhaju salaf bu leer waxi boroom xam-xam yu mel ni Cheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu mi dañuy wuteeg loola bu ñu gisut ñoo xam ni taxaw nañ ay boroom xam-xam yu mag yu dal seen kaw ñuy ram yu ñi nga xam ni xëy na ay ndaw lañ tey wax li boroom xam-xam yi di wax di leen tuumaal yeneen di leen indil ay lënt ay talbisaat ay shubuhaat di leen tuumaal ay mbir yoo xam ni ca ñoom la gën a yey ci ñooñ ñu koy tuumaal di wax ni asalafiya dafa làmboo lii dafa làmboo lii dafa làmboo la waaye yooyee ñuy wax yu ci bari da ngay seet ni ñoom ñoo ko gën a manqué le ñañ koy tuumaal te loolu du lu ñu ŋàññi nag ci alquran yàlla wax ni wa man yaksib xati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubina képp koo xam yaa ngi fàggu aw ñaawteef wala bàkkaar ba noppi wëlbatiku nag sànni ko keneen tuumal ko ca ku def loolu de gàddu nga duur woo xam ni aw duur wu day waar la gàddu nga buur bàkkaar boo xam ni bu fes la kon ñuy toogaloog alxisbiyin mënuñu am wenn lay wu ñu layeele seen jëf joojee tànk loola nekkut jaxasoob kese boo xam ni dafa ànd ak leeral dëgg maanaam du loo xam ni jaxasoob dëgëralante la wétali konte la comme niñ ko leerale ci biir waaye jaxasoob mel ni jaxasoob yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu doon jaxasoob al kufaar ahlul mawasim di leen woo ci laa ilaha illa allah ba yàlla jaarale ca loole waa Madina gis ko daal di koy dégg nga maata tagal woo ko ca seenub dëkk ngir dalal ko fa kon mu ni daal ki nga xam ne nii la mel di jaxasoog ñii jëfam jooju li muy tegtale mooy doyodi goo xam ni ak tënkoom ak jàppam ci as-salafiya doyodi na ko mu ni kooku de lan lañ war a jëflanteeg moom wayun sax dañ koy laabire yàlla nee na yonent bi nee na asalafu saalih nee nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii la doon jëflante ñoom saxaabi nii lañ doon jëflanteeg ahlul ahwa ña topp seen ginnaaw di attaabiun atbaau taabiin ak ñi ñëw seen ginnaaw
lii lañ doon jëf lii moom lañ toxal ci seeni téere waxante ak moom ci li nga xam ne mooy dëgg wa jaadilhum billati hiya ahsan jéema kashfu li nga xam mooy seeni subahaat yooyu ñuy teg di ay talbisaat ay njaxas ngir muur boppi ndaw ñi nga xam ni benn ima am ne si ñoo xam ni ñoom ñooyam maanaam la leen neex moo leen neex ay bànneex lañ topp waaye am na ci ñoo xam ni dañoo xamut waaye ñu bëgg dëgg lañ saa yu leeree ñu daal di deltu ginnaaw kon ñoom ngir des ca loolee ñu nekk te moo di xisbi ya nga xam ne lii xës nga am xisbu moom ngay défendre moo xam xisbi ya googu lale ci benn mbooloo jamiya wala jamaa nangam wala nangam yiñ xam nga xam ne tataasabu wa tatahazabu li tilka al jamiya wa tilka al jamaa boobu léegi moom nga mujj rabt takk ci sa xol di ko xeexal ba lépp lu ko laal pare nga pour tàqalikoog loola waaye lépp loo xam ni noppi na ca dëgëral la attaqué wu la doonte kooko min ahlil bidaa sa yoon nekkut ca moom man nga ànd ak moom man nga maslaak moom man nga sax jàppalanteeg moom ci loolu nga xam dafay dëgëral li nga nekk waaye ka nga mënut dékku ka nga xam ni tuuma ju ne xas wu ne man nga ko sànni ci daram mooy ka nga xam ni moom wuute na ak yow donte la mu wuute yow dëgg la shakka ni loolu fitna la loo tax ci vidéo bi fi ci kaw di wax Cheikh Rabi junj na lu mel noonu li nga xam ne alxisbiya dana xëcc nit jëme ko ci cheikh bi ni kooku kon luñ jëflante moom wayun sax dañ koy laabire mu ni wa in lam yatrukuhum su leen bàyyiwut ñoom ahlal ahwa yooyu fa innahu yuxadaru minhu su leen bàyyiwut fa innahu naka moom yuxadar def na moytandikuloo minhu ca moom kon li ab tontu la ci kii jiitu woon li jiitu woon wax ni ndax lii lu borom xam-xam yi maanaam jagoo la wax gi wax ni fa innahu yuxadaru min fi daf ko itlaaq muy wane ni su fekkonte ni borom xam-xam yi ñoo ko jagoo kon dana dellusiwaat ci ni waa ji laaje mu ni ko naam ala kulli xaal borom xam-xam yi ñoo jagoo lii waaye waxu ko loolu mu wane ni kon talabatul ilmi ida kaana alxaqu waadixan ladayhim yajuusu lahum an yuxadiru miman tabayana lahum annahu min almubtadia képp koo xam ni leer na ci yow doonte anta taalibu ilm ni huwa min almubtadia ci leeral gu borom xam-xam yi leeral gu yonte bi alayhi salaatu wasalaam leeral alquran tatbiqaatu salaf su boobaa am nga sañ-sañ ni hada min ahlil bidaa ngir ay jëfam yi nga xam ne leer nañ ci waxi salaf ni moom kat dafa wuute ak as-salaf dafa wuute ak alquran dafa wuute ak ki nga xam ni mooy yonte bi alayhi salaatu wasalaam wuute ki saxaabaam wuuteeg sabil al muminin borom bi subhanahu wa taala wax ni wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili al muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira képp koo xam ni xaroona wuute maanaam jël aw xarteeg fële ci diina ji bàyyi li nga xam ni moom mooy salafu saalih seenu yoon nee na ginnaaw bi nga xam ne dëgg leer na ko alquran mi ngi fi ñu di ko jàng mu di ko dégg waxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi ñu di ko jàng mu di ko dégg naka noonu asalafu saalih min attabiina wa atbaihim wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din ñi ñëpp seeni wax mi ngi fi ñi ngi ko toxal ñu di ko jàng di ko jàngale mu di ko dégg waaye moom nag daf koy déglooy nopp waaye di ko dégloo xal dafay daal di dummooy loolu lépp topp la nga xam ne mooy ay bànnee xam ku def loolu yàlla nee na nu wallihi ma tawalla danañ ko féete léegi la mu féete wa nuslihi ñu tabbal ko fi nga xam mooy jahannam muy sawar wa saat masira ñaaw na nag li nga xam moo di mujj waay képp koo xam ne sawara mooy sab mujj waay kon loolu di tahdid wa taxwif wa waid shadid muy xuppe gu tar ci képp koo xam ni du mooy nga yoonu salaf jaar yoonu ahlul bidaa yi nga xam ni du yoonu al muminin muy saxaabi yonte bi alayhi salaatu wasalaam di yoonu yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ci jamono bi nga xam ni aaya boobu mi ngi wàcc loola mooy seenu yoon kon nag cheikh bi ni képp ko noo xam ni nanguwul bàyyi ahlul bidaa di jaxasoog ñoom te kenn munta tax mu bàyyi leen soo waxee rek ñu indi seeni lënt teg mu ni fa innahu yuxadaru min def na moytandiku la nit ñi ca kookee ngir ñu daw ko ndax ku jaxasoog moom wala feebaram nga mujj bokk ci ñoom te loolu fitna la
loolu fitna la li borom bi wax leer na ku ko def min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin mu ni nu wallihi ma tawalla dañ ko féetal ak la mu féetal kon su la leeran li nga féeteel du yoonu salaf mbooloo bi yoon wi ñu jaar du yoonu salaf la yeey mooy sori leen jëfandikoo wax yàlla ak yonante bi ak waxi salaf ak seen jëf su fekkente ne dëgg nga ci la ngay wax lu dul loola la la jàpp mooy anta xisbiyun sa xisbu moo la ñor moo xam xisbu boobu tabaxee ci mbooloo comme niñ ko waxee léegi wala sax mu tabax ci jëmm nga xam ni jëmm jiikat amaana moom moo la ñor baax su wuteeg sunna it pare yow pour wuteeg moom loo taxoon boroom xam-xam di faral di wax ni yu'rafu ar-rijaal bil xaq wala yu'rafu al xaq bi rijaal kon al xaq muy dëgg moom la ñu jiital ci kaw ñëpp ku ci jàpp ñu jàpp la ku ko bàyyi ñu bàyyi la jàpp ko kon loolu lu mat a xam la xisbiya dana faral di am ci jëmm waaye dana faral di am ci kuréel mooy nit ki kat lii muy farfarloo jëmmu sàngam rek moom moo ko waral wala lii muy farfarloo am mbooloo mu nekk te bëggut ñu wax seeni njuumte bëggut ñu ni dañoo juum loolu moom moo ko waral kon seex bi ni kooku def na muccal def na moytandikuloo nit ñi ca kooka waaye wayul xaqu def na ko aj def na ko boole bil xisbiyin ci xisbiyin maanaam jàppe ko mu nekk ab xisbi muy koo xam dafay farfarloo ci lu dul dëgg maanaam xisbi kañ koy tuddee mooy kiy farfarloo ci lu dul dëgg yàlla waxoon ni wala takunu min al mushrikin bu leen bokk ci bokkaalekat ya min alladina farraqu diinahum ca ña nga xam ne dañoo tàqatle seen diine wa kaanu ñu nekk si an ay kuréel kull xisbin kuréel bu ci nekk bi ma ladayhim farihun di way bég ca la nga xam ni moom la ñu fas jàpp ko kon loolu dafay teqatle képp koo xam ne nag yow nunguwoo topp dëgg dañuy jàpp ni anta tantami ilal ahzab da ngay askano ci li nga xam ne mooy yeneen kuréel yi di farfarloo jëme ci kuréel yooyee doonte dafa safaanoog li nga xam mooy dëgg mu ne wayul xaq def na ko boole bil xisbiyin ci xisbiyin ya al mubtadiin ya nga xam ne hum min ahlil bidaa ay ahlu bidaa lañ kon loolu leer na nañ ñi si li nga xam ni moom lañ jiital mu nekk wax joo xam ni kon Cheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu taala daf ko nettali mu jóge ci ña ko jiitu woon ñooñu jële ko ci saxaaba yi jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ko ci boroomam subhanahu wa taala ci tënk rek ci vidéo bi nga xam ne moo ko jiitu comme niñ ko jënjee ci biir daf ciy wax rek li nga xam ne moom lañ xam tey ci aljamiyat wal jamaat yi nga xam ne xaw nañ lan lañ mën a bijji nit ki jëme ko ci moo di farfarlo donte mi wax ci biir sànni ci cosaan minal yahudi wa nasara nga xam ni yenn ci borom xam danañ def ay tafasil ci jamayaat yooyu su fekkente ni ci anam biñ koy defee lenn luy nuroog ak farfarloo du ca nekk waaye ak a jafe loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni wari su koo def lu may li darura ba noppi nag teg ay dawaabit yu leer yoo xam ne des cay tënku yoo xam ne du safaanoog mën xaj bi bu fekkente ne am na lenn loo xam ne rek mën na dugal prox ndollu mën na am prox ndollu bu ñu jaare ba génn dawaabit yooyee su boobaa moytu ko day daal di nekk lu yellu lu gën donte am nay tafasil ala kulli xaal waaye yu ñu gën a xam ci xisbiyaat yeeg jamiyaat yi yu ci bari dafa yóbbu ci xisbiya dafa yóbbu ci wut àdduna wut tur wut daraja wut alal comme liñ leen ko xamee nga xam lu ci bari ay jamul maal dafay nekk lu fës nga xam ne li mu wax ju am solo la moom Cheikh Rabia mooy li nekkoon yoonu salaf nekkutoon ay mbooloo comme ay jamiyaat ay borom xam-xam la ñu xamoon kenn ku ne nekk ci sa milieu yor sa daara wala nga yor sa jàkk di jàngale nga xam foofu amul kenn kuy farfarloog diw mi wala ma sàmba dëgg rek la ñuy farfar maanaam dëgg ngay farfarloo waaye soo xasee def jamiya moo xam jamiya hissiya la muy jamiya bu am tur wala sax jamiya maanawiya muy mbooloo yoo xam ne booloo nañ wut ay amir wut lii booloo ci seen biir ku ñu gis te tënkoo ca ñoom nañu tënkoo dañuy jàpp ne yow anta xarbun alayhim mooy léegi dëgg yi teelatu leen waaye seen kutla boobu mooy seen mbooloo boobu ñu def mën na nekk hissiya amu tur am ay programme wala mu nekk maanawiya amutu tur waaye nag am nañ programme boo xam ne ca la ñuy dox képp koo xam ne àndul ak ñoom miya bil miya
hatta bu ñu munta wax ni yow doo salafit maanaam danañu fexe def lépp lu ñu mën a def ngir gàkkal la ngir wane ni yow mi kat nangam ak nangam kon loolu xeetu xisbi la xeetu jam'i la xataa bu fekkente ni amul li nga xam mooy tur bu ñu xam te nag xaqiqatan li nga xam la ñu xool ci mbiri mooy alxaqaiq lu ci ay tur nekkul ci ay tur kese kon li nga xam ne mooy xaqaiq yi moom la ñu xool képp koo xam ne jël nga ad daawa def benn kut la maanaam kenn ku ne demoo toog rek jàng alxuraan ak sunna dellu ci waxi borom xam-xam yi jàngale te yàlla tax ñu nekk ñoo xam ne dañuy laayante biir amoo koy faral nga xam ne mën na juum tàbbi ci njuum te nga noppi ci moom waaye ñëpp nga yemale maanaam ku juum pare nga pour laaye ko biir amul kenn koo xam ni maanaam tatatabba xasaraatihi di ko topp ndànk-ndànk pour noo ko galgale donte maanaam ay njuumte mën na am bu amee luy néew néew la waaye ña nga àndal amaana am na ci ñoo xam ni dañuy tàbbi ci garaawali ay njaxas yu baree bari ci seenum njàngaleek seeni yëf-yëfaan waaye kenn du dégg nga wax jëmale ci seen njuumte yooyu ndax lan amaana bokk ngeen xisbu amaana bokk ngeen jamciya amaana mën na nekk xisiya mën na nekk maanawi kon loolu mu wax mu Cheikh Rabi lu mat a bàyyi xel la mooy nañ delluwaat nekk ay sunnit jàpp ci alxuraanu sunna la shakka ni at taawun moom lu ñu santaane la comme niñ ko waxee ci biir wa taawunu alal birri wa taqwa waaye mu bañ a nekk ala maanaam ala asaasil xisbiya ala asaasil xisbiya nga xam ni ku nekkut ci sama biir ñëw duggoo ci sama mbooloo yow loo mën a wax ci dëgg safuma ku nekk ci sama biir mbooloo amaana nga def ay njuumte ma du mooy ku jéem la wutal ngant waaye ku nekkut ci biir mbooloo mi donte yaa ngi góorgóorlu sa kemt lay kàttan sa njuumte lu mu néew néew dinaa ko jéem a réel duufal ko interprété ko noo xam ne dana tax nit ñi daw la kon loolu ak fàttali la lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la lépp lu ci manqué ci ñun la ci manqué teg doomu aadama ma asabaka min xasana fa min allah wa ma asabaka min sayyiatin fa min nafsik kon lu ci manqué ñoo ngi koy jégglu borom bi subhanahu wa taala di ñaan mu saxal ñu ci sunna may ñu sellal ci suñuy wax ak suñuy jëf may ñu ak dëggu ca loola ci ñu ginnaaw bi ñu ko waxee suñu làmmiñ ñu jëm koo jëfee ci suñuy cër kon di wax ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira